salaamaaleykum ami internet yu Grand Théâtre TV ñoo ngi amaat mbégte ji jàkkaarloo waat ak yéen fi nga xamante ni tey bërëb bi ñu nekk mooy géejawaay kan lañ fi seet si kilifa gu mag boo xamante ni dafa yëngu ci yoonu murit nekk Baye Fall pire di liggéeyal Serigne Touba mu nekk taalibe ki nga xamante ni moom moo di maam Ousmane Fall Bari Bagaas muy zo mu sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ñu koy siyaar sëñ Abdou Karim ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waaye donc moom la ñu seet si bëgg waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di wàccaayu màggal gi naka la koy préparé bëgg waxtaan ak moom itam ci li nga xamante ni moom la yàlla def ci moom muy ak leer ak diine goo xamante ni dafa nekkoon ci diine jóge waa ci diine joogu ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di diine islam mais laataa loolu gars yi comme ni ñuy faral am habitude di ko def dem leen ci chaîne YouTube bu Grand Théâtre TV ngeen abonné ba suñu cloche de notification lépp loo xamante ni vidéo la en temps réel di ngeen ko am ci Grand Théâtre TV mais balaa ñuy dem kilifa gi ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ci Grand Théâtre TV. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm dañoo dëmmal bis bi nga xamante ne muy safar muy bis bu màgg boo xamante ni dëgg yàlla képp kuy murit fu ne munoo toog munoo nelaw ndax bis bi ma ciy ziyaare tamit ki nga xam mooy suñu kilifa di sëñ Abdou Karim Mbacké mu Fallilu di sëñ Fallu di suñu lépp di suñu yaakaar tey ak àdduna di sant tamit di gërëm tamit sama sëriñ maam Ousmane Fall Bari Bagaas mu sëñ Abdou Karim Mbacké mu Fallilu ndax tey jotaay bi bu amee moom la ndax moo ma jox ndigal ngir ma mun fee toog teewal daara ji wax fii ngeen ma fekk nag muy sama barab may ziyaare waat sëriñ maam Ousmane Fall Bari Bagaas mu sëñ Abdou Karim Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér akasa jërëjëf so gis ngeen ko mi ngi noonu muy ko am taalibe ko am yar koo xamante ni nii li muy def ci yoonu murid jéggi na dayo man mii xam naa ci dara bu màggal Tuubaa ñëwee lépp loo xamante ni ay wàccuwaay la ay doomu aadama di ko jëfandikoo da ci fàggu lu bari yóbbu ko ci ñi nga xamante ni moom moo di suñu kilifa gu sell gi kër Cheikh Abdou Karim ak ki nga xamante ni moom moo di maam Ousmane Fall Bari Bagaas so laataa ñuy dem ci màggal gi ñu gis la nga nekkoon ci benn diine jóge foofu ñëw ci diine islam ab ban leer moo la dugg ak ban yëg-yëg nga am ba tax tey loolu mën a am. waaw alhamdulilahi rabbil alamin du ñu def lu dul santaat yàlla sant yonentam ba di Moustapha di sant Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Fallilu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacké Basiru xalifa kullub général des Mourides di ko ñaanal yàlla mu gudd fan ak wér yàlla bàyyi ko suñu kanam ndax bir na àdduna yëpp sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba comme dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ku ne gis na taxawaay waayam ci wàllum diine waxuma sax yoonu murit waaye ci wàllum diine di gërëmaat sëriñ maam Ousmane Fall Bari Bagaas mu sëñ Abdou Karim Mbacké bu baax waaw loolu nag du ñu def lu dul sant ndax yàllaa mu ne nu ne ay gumba lañ di làmbatu ba sëñ Fallou gis ñu ci fi ñu ne teg nga torsom ñoddi ñu kat nañu yéen ne ma kat yow mii ci man nga bokk tey nu mu mën a melal nu ne sëñ Fallou Mbacké la bëri na nag ñuy bëgg sëñ Fallou ak sopp sëñ Fallou waaye man sëñ Fallou ma bëggal boppam ku ma xam ku ne xam nga loolu ndax sëñ Fallou ba ma naan ci man nga bokk boobu xaw moon sax lu xew waaye koo xamante ni xam nga ma yàgg ànd ak man biir kër sëñ Abdou Karim Mbacké wala ngay dajeek man ci biir kër sëriñ maam Ousmane Fall comme xam nga ni sëñ Fallou Mbacké am na lu ma defal waaw dañoo nekkoon ci lëndëm nag sëñ Fallou indi ñu ci leer waaye boobu ba léegi nag nekkuñu ci yaafus nag ba tax na bu ma eggee ndindi ci bàllaay sa sëñ Abdou Karim Mbacké mu Fallilu da ciy am mbégte lool nag da ciy am mbégte lool te ñuy ñaan yàlla li nga xamante ni mbébét nañ ko muy suñu mbébét liggéeyal sëñ Fallou Mbacké ba mu gën ñoo ràññee nañu sax waaye ba mu gën ñoo ràññee ndax ku sëriñ maam Ousmane Fall Bari Bagaas ràññee sëñ Abdou Karim Mbacké ràññee la kooku yaakaar naa ne sëñ Fallou ràññee na la comme dañuy santaat bu baax alhamdulilahi rabbil alamin du dara nag lu sëñ Fallou Mbacké def kese la ñu ko koy santee di ko ñaanal suñu borom fa mu nekk yàlla yokk ay leeram barki sëñ Fallou waaw. sëñ Fallou booy wax ci moom doo am sago waaye di nga ànd ak sa xel ànd ak dal fi mu toll sa biir xol looñ ci mën a wax tuuti rek. waaw sëñ Fallou da di koo xamante ni mënuñu ko wax
lu tax mënuñu ko wax ndax dañ di ay ndawam di ay taalibeem di ay soppeem ba tax na buñ ci dee wax yenn wax yi amaama mën nañ cee juum te loolu lépp xër moo ñu koy yóbbee waaye du caaga ne li ñuy wax xamuñu ko ndax am na la nga xamante ni dund nañ ko am na loo xamante ni won nañu ko dégg nga am na loo xam won nañu ko sëñ Fallou da di kenn koo xamante ni ab tànneef la ci biir tànneef yi sëñ Fallou rek doyoon na ci yoonu murit barki sëñ Fallou rek doyoon na ci yoonu murit mu nekk koo xamante ni sëñ Touba daan na wax ni bu sëñ Fallou wàcc loon ci moom feneen fu mu wàcc fu ne dina fa dem di ko xaaraan di ko xool di ko kii ba yàlla dogal tey jii loolu amee ci moom muy ngëneelu yàlla yi sëñ Fallou da di koo xamante ni Baye Fall wax dëgg yàlla bugguma ci sori daal ndax bu ma dee wax ci sëñ Fallou sama dënd day riir damay tàggoog sama sago te am na loo xamante ne nii jotaay bi mayuma ko ngir ma mën a toog fii di ko leeral waaye dañ ciy junj rek waaw ndax sëñ Fallou wax dëgg yàlla comme ni ma la ko waxee ñi ko sopp bëri nañ ñi ko bëgg bëri nañ muy murit tijaan xaadar laayen njaago chrétien lépp a ci bokk yem waaye man moo ma tànnal boppam ma gisal ko sama bopp jaxaran ma àndaat ak sëriñ maam Ousmane Fall bëri bagage mu sëñ Abdou Karim Mbacké ñu taxaw ca xabru ba leer gi jàpp ma fa ma daanu ba ma ñit ñi téye mën a bàyyi leen ko ba ma ximmalikoo laa leen ne sëñ Fallou laa gis ba maam di ñaan sëñ Fallou ne cëpp taxaw beneen bi ma gisaat ko biir këram sëñ Abo Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér te muy xalifa sëñ Fallou bañ ko ne maam Ousmane Fall bëri bagage yegsi na dafa ne na bàyyi saal boobu yóbbu leen ko ci saal bale keroog ba ñu yeggee ca saal ba ba ñu ubbee bunt ba sëñ Abo di génn sëñ Fallou njëkk a génn ma xool ko maam xool ma xool ko ma xool mbooloo mi suñu ginnaaw gisuñu la may gis ma xam ne lii ab jagleel dong la te tamit mu nekkaat loo xam ab soñña la tamit ci man moo tax lépp lu may def lu ne rek danaa te ma mun koog ma ñàkk koo mun dinaa ko def te dinaa ko jéem ndax sëñ Fallou jaral nañu lu ne sëñ Fallou nag Baye Fall mënu ma cay wax lu bëri waaye ku ne xam nga histoire sëñ Fallou comme loo fi wax lu ne rek lu ñu waxoon ba noppi la ak saa. jërëjëf sa digganteeg sëñ Fallou gannaaw bi nga ko gisee ba pare waaye tamit li ma wax sànq rek nga jógee nga nekkoon ci diine jóge ci diine jooju ñëw ci li nga xam te ne moo di diineel islam ba tey taxay nga nekk Baye Fall sa diggante ak Serigne Mame Ousmane Fall bari bagage ma koy nuyuwaale di ko ñaanal mu am gudd fan lool ak wér loo ñu mën a wax ci moom ñu doog a dem ci sa digganteeg sëñ Abdou Karim tëjee koog maga. waa alhamdulilahi rabbil alamina dañuy santaat ki nga xamante ni mooy Maulana di kun fa yëkkun di santaat sëñ Abdou Karim Mbacké mu Fallilu mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant sëriñ Mame Ousmane Fall moomee bëri bagage kooku dafa dugg xalwa di ñaan suñu borom sëñ Fallou feeñu ko ne ko demal bërëb sàngam am na sama benn ndaw gu fa ne keroog ba maam di ñëw di ànd ak ndongo yi ba ma fekkee fa may liggéeyee ba mu fa duggee ñëpp dañoo daw di ko jaawaleeg dof waaye romb na loolu waaye man am na lu ma yëgoon laataa muy ñëw ba mu ñëwee laa xam ni lii la damaa tëb kees gi raam utali ko yegg suuf nit ñi soog a ñeme keroog li mu waxaale bëgg a jënd lépp dama ko fay ndax sëñ Fallou. jamono boobu nga baal ma doguma la jamono boobu duggagoo ci diineel islam. waaw boobu nag maa ngi ci ndànk-ndànk. doon ci ñëw ndànk-ndànk. waaw ndax lépp ndànk-ndànk la. ndax dara tëbul rek sotti. waaye boobu maa ngi ciy dem na may demee. waaye tey dafa jot. tey ñu fësal. dafa jot tamit ñu leeral. jaam ñi xam. ñu xam ni sëñ Fallou mu nee na nu ne. dégg nga keroog li muy jënd lépp dama ko fay. mu ne ma sëñ Fallou ma yebal ci yow. mën na ko yëg naa ko Fall. mu ñaanal ma daal di dem ci laa ko gëj a gis. ba yàlla def Kazu Rajab jub si ci la fa ñëwaat. ba mu fa ñëwaatee ci lañ waxtaan gu yaatu. ba noonu la ñu yàlla boole ñu ànd di liggéeyal sëñ Fallou. mu dem ba mujj gi mu ne ma dama la bëgg a jébbal sëñ Abdou Karim Mbacké. ma ne ko man su ma gisoon sa jëmm ji rek doy na ma. waaye de yemul ci loolu fexe na ba jébbal ma sëñ Abdou Karim Mbacké. ak saa comme dañuy sakkaat sëriñ Mame Ousmane Fall bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér. ak saa. sa digganteeg Cheikh Abdou Karim Mbacké bari na vidéo yoo xam te ne dama koy gis bu fekkul nga nekk fi ngay liggéeyee dem Touba. vidéo yu bari maa ngi koy gis Cheikh Abdou Karim bi dox di nga nekk ci ginnaaw wala nga nekk ci wet gi sa diggante ak Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Karim la axla. waaw loolu dañ koy delloowaat suñu borom. di ko delloo tamit sëñ Fallou Mbacké ndax lépp moom la
jamono bi ma maam yebalee kër sëñ bi guddi gi ma fa njëkk a ñëw maa ngi yegsi ay 1h du matin kere ba ma yegsee Baay Faal yi dañ maa téye ci bunt bi ne ma sëñ bee joxe ndigal ak koo mën a doon kulluhun fii amoon ndogal taab bi fii ma ne comme baax na comme ndigal la naa wëy ci ndigal gi keroog toog naa ànd ak benn Cap-Verdien bu ñuy wax Abdallah maam boole woon maa ngi moom waaye keroog dañoo toog diir seen benn jëwriñ fekk ma fa ku ñuy wax ma dëggeen maa ngi koy nuyu au passage du nuyu bëkk néeg yi nekk ci kër gi yëpp du nuyu Baay Faal yi ñoom Rijaal ñoom Jëgg Café ñoom Jinne ñoom Burkina ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaare di leen jox seen wàccuwaay ak Ibrahima Mbeng ay ñoom Xaadim ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaare dégg nga ba ma fa fekkee mu xool ma toog mu ne ma kilifa gi na nga def ma ne ko maa ngi fi mu ne ma xanaa saw nga jógee ma ne ko waaw saw laa jógee mu ne ma kat yaakaar naa ne xam naa réeragoo leen mu ne ma yegg si leen ci biir Baay Faal yi dogaale ko ne ko ñun ñoo ko fi téye ñoo ne sëñ bi kat dafa joxe ndigal ni fii kenn amul droit dugg fi lu dul suba moom it mooy seen jëwrin te ñooñu wax nañ loolu ba pare buggul teggi seen wax moom it mu doon ku baax moom ma dëggeen mu doon ku ñàkki ñaan kër dafa génnee ci ñàkkam te xamuma mu ngi may soog a gis yónni Baay Faal yi reer ñu dem jëndal ma reer indil ma reer tegal ma ko fa ma xéewalu ba noppi mu dem dugg ci biir indi ay matelas indi musikeer takkal ma ko ci mbaar mi ngir naa fa fanaan ma toog ba mu yàgg jàng juróom-ñaari faatiha jàkkaarloog buntu kër gi ma ne sëñ Fallou musumaa ñëw fii maa ngi soog a ñëw sa kër ma ñëw fi tey ñu téye ma bëgg maa toroxal bu dee liggéey gi ma lay liggéeyal ak woo gi ma woo ne ci yow laa bokk bu dee lu wér la damaa bëgg Mbàkke nga won ma ko teguñu ci 5 minutes ngelaw gu doy waar am fa ba ñoom ñu daw duggaat ci biir muy sotti di taw keroog taw na taw bu métti boo xamante ni Baay Faal yi dañoo mujj daw génnaat ne ma ku baax ki mënoo nekk fii da ngay dugg ci biir ma ne leen xanaa sëñ bi joxewul ndigal ni kenn waru fee dugg lu dul suba ñu ne ma suñu yoon nekk ci da ngay dugg keroog dañ maa jàppoo dugal ma ci biir ma xam ne kenn du sëñ Fallou keroog fekk naa fa benn tubaab boo xam dafa dofoon faj nañ ko fu ne ci àdduna bi mu téye wér papam bokk na ci milliardaire Europe 3e position keroog tubaab boobu sëñ bee ko faj moo ma ko waxal boppam keroog sëñ Abdou Karim Mbacke moo ko fajal boppam ndax ndox la laajte butéelu Kirène Evian bañ ko joxee sëñ bi ñaan ci jox ko ne jox leen ko mu naan ñu jox ko sëlëm ko ci keroog la tubaab boobu wér dafa tàggoo nag sogom waaye keroog la wér papam ak yaayam dañoo jaaxle dégg nga keroog ñoo bokk benn appartement man ak moom ca ëllëg sa ca fajar ga yàlla def sëñ Abdou Karim Mbacke woolu ma Baay Faal yi ñëw na ma kaay wuy ku baax ki keroog ànd naa ak ñoom ak bagage yi ma yoroon ba ma ñëwee ba jàkkaarloog sëñ bi mu ngi mel ni téeméeri at lañ xamante damaa daw raam utali ko mu ne ma ñëw nga ma ne ko ñëw naa mu ne ma dégg naa ay 1h du matin nga yegg si guddee nga de ma ne ko waaw Mbàkke keroog mu xool xéewal gi ma indi mu ne ma lii moom yaa ñëna di ma ne ko Mbàkke de lépp yow la mu ne ma baax na demal nga noppalu ba ci kanam ba ñu demee noppalu ba ñu julli it ba pare ci la yónni jarbaatam boobu sëtam boobu galas ci la ma galas ñëw jël si ci laa ñëw toog ci wetam beneen kiraama amaat fa ndax keroog toog naa ba ziyaare sëñ bi ba pare ba mu ñu wooloo man ak Abdallah mu ne demal nga toog ne képp ku ñëw foofu lay toog keroog toog naa fa diir yàggul bëkk néegi di ñëw ak Baay Faal yi ku ñëw ziyaare ko ba pare toog ku ñëw ziyaare ko ba pare toog ñu toog ci jotaay bi neex lool sëñ bi di ñu ber ne xéewal gi di daw waaye dañoo toog ba mu yàgg Ibrahima Mbeng daal di xaacu sëñ bi ne bàyyi leen ko ba mu ximalikoo ñu ne ko lan la mu ne xetu sëñ Fallou moo koy xeeñ ma ne ko Ibrahima mu ne ma Mbeng ma ne ko fu ma nekk sëñ Fallou nga fa comme sëñ Abdou Karim Mbacke amuñu fayam tey yaakaar naa tey képp koo xamante ni xam nga ma samay vidéo nga gis samay ngan ci biir kër sëñ bi ak sëñ bi nu muy def ak man comme dañuy santaat sëñ bi di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal sëñ Abou Mbacke xalifa sëñ Fallou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbébét gi mu am ngir liggéeyal ko baayam ak maamam di Seexul Xaddim mu motali lépp di ñaanal tamit suñu sang bu baax bi di sëriñ maam Ousmane Fall bari bagage yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ndax lépp moom la asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf fi ñuy tëjee ak yow màggal gi gis nga xéewal yi nga xam te ni moom ngay jël di ko yóbbu ak nag nga yabee ñi nga xam te ni dañuy war a jóge fii dem Touba yab gi ngi leen di yab nga wax ko gaa yi dégg ko seetaan ko ñu xam ne màggal gi du mbirub caaxaan rek ñu tënk bàyyi la nga nekk ciité parce que xam naa da nga xat waaye tamit dañ lay jaajëfal ci may gi nga xam te ni may nga ñu ko. waaw loolu dañuy santaat rek mooy li ma la wax ndax sant rek moo ñu war te màggal gi sëñ Touba woote cant la du leneen lu dul cant
yaakaar naa moo ko njëkk a defal boppam utub gàttam lewatal ko boppam segg ay café joxel ko boppam comme nee na lu ko tàmbalee ginaar ba gëlëm xeebu ci dara moo tax fu màggal ñëwee képp kuy murit poosam du ko fekkee comme ñun lépp lu ñu am ginnaaw yàlla yént bi jëmm Seera Faal sëñ Touba la comme daf ñoo jaral lu ne màggal gi nag boo gisee te dañ cee war a sonn sax. waaw xéewal yi ngay joxe. waaw xéewal yi ñuy joxe yooyu dañuy santaat ndax sëñ Abdou Karim Mbacke mu Fallilu dafa jox maam Ousmane Fall kër foofu kër gi soriwul kër sëñ Galas Sindiidi mbooloo mu fay nekk yëpp ci dal bi wax dëgg yàlla may bàyyi faalu sëriñ maam Ousmane Fall comme am na loo xam daf ma war moo tax man màggal kenn du ma sas maay sas sama bopp moo tax ma ne maam képp kuy yeewoo ci dal bi ku ne maa la yor ndékki yaakaar naa at ya ma ko tàmbalee ba léegi nii yaakaar naa ni yàlla ak ma ciy may ndam bu baax a baax a baax a baax a baax loola waral nag mu jaral ma lu ne nag ma nekk ci ginnaaw sëriñ maam Ousmane Fall di jaayante may ab ndongo kese nag waaw may ab ndongo kese loolu lépp ma koy santaatee sëriñ maam Ousmane Fall waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. ay ca gars yi kooku mooy ki nga xamante ni moo di Baye Fall bu mag bi man laa ko tuddee parce que yombul nga nekkoon ci benn diine jóge fa ñëw ci diine l'islam ba pare jël yoon wi nga xamante ni moom moo di yoonu murit di ci liggéey lu am solo loo xamante ni man sama bët may na ma ko parce que bërëb bi nga xamante ni ñoo bokk di ko liggéey ñoom ñoo ma dalal ñoom ñoo ma formé depuis 2013 ma ñëw ci bërëb ba tey bu mu mësaan xëy 7 heures matin damay gis téléphone am muy jàngee xasida ba midi ba ni muy wàccee dem néew na mu dem màggal te màggal yi nga xam te ni yàlla dogal na ma fekk ko ak yow yëpp buy dem màggal Touba yamay fàggu di ko yóbbul Baye Fall ñu koy xewloo man maa koy liggéey ci ay commande loo xam te ni sama bët bii moo ma ko may kontaan naat ci yow bu baax a baax waaye tamit du ñu wax ba jóge fi te du ñu sant Serigne maam Ousmane Fall bari bagage mi nga xamante ni nii moom it yombal na mbir bi parce que bi ma la wooyee nga ne ma demal ci moom Baye Fall tigi moo nekk noonu yàlla na yàlla guddal fanam wéral ay cëram ñi nit ñu ngi njukkalaat ki nga xam te ni moo di Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa man dama ko bëgg sama biir xol barke alxuraan heure bu ma jàppee bis ne la booy dem ñu ànd dafa may fekk ma dem defi leneen waaye lu ma jàpp dinaa ko bàyyi ànd ak yow nga boole ma ak moom parce que gis naa ay doomu aadama yoo xam te ni yaa sol seen daal yóbbu leen ba foofu loolu bu écran bi taxawee dañ koy wax pour ñu xam yi baax yi nga xam te ni moom ngay def loolu laa doon seede ci yow ñu bàyyi la nga tënk kàddu gi daal di tàggoo ñu joxe rendez-vous ba beneen yoon incha allahu rabbi. waaw di santaat nag di sant ñëpp nag ak képp ku may déglu ak képp kuy seetaan tamit site bi Adama Jaram yi mu nekk ku bokk ci ñun ñu bokk bërëb ba ñuy liggéeyee muy ku baax nag tamit li muy wax tamit muy lu wér ndax ba muy soog a ñëw ci barab bi fii la ñu fekk ñu dalal ko mu doon ku baax moom moo njëkk a yëkkati téléphone jox ma ko àddiyee loolu du ma ko fàtte mukk moo waral lii musuma ko bëgg ci kër àdduna génn télé wala ñu may wane ñu ci bëri samay vidéo ci sëñ Abdou Karim Mbacke lañ gis te loolu ku ma xam sax doo ko gis samay estati lu tax ma def loolu nag ndax da di nit ku baax wax dëgg yàlla dañuy santaat tamit di ñaan tamit mbokk taalibe yi mbokk jullit yi képp ku ciy dem màggalit nañ daw ndànk te xam ni sëñ bi li mu woote cant la du barax du buuxante du dara na ñëpp am ànd ak dal ànd ak taalibe ñu dem màggal ko ci jàmm dégg nga bernde jaam ñi santale Serigne Touba suñu borom waaw loolu la sëñ bi woote waaye sëñ bi wootewul ay caaxaan bu kenn dem Touba di caaxaan ndax foofu dëkk bu sell la sëñ Touba da koo jaayante ci suñu borom comme ñu nit na leen jaayante ndax sëñ bi liggéeyal nañu lépp waaw comme di santaat ñëpp nag di gërëm ñëpp di sant Serigne maam Ousmane Fall bëri bagage mu sëñ Abdou Karim Mbacke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di sant tamit waa Daara ja di sant jëwrin Modou Ngom di sant Baye Diouf suñu jëwrin di sant ñoom Seexuna di sant ñëpp ñoom Jabel ñëpp maa ngi leen di sant tamit waa kër sëñ Abdou Karim Mbacke di sant ñoom Jëgg Kafe ñoom sëñ Xaadim Ndaw di sant ñoom Ibrahima Mbeng di sant ñëpp nag ma dëggeen Rijaal jëwrin suñu jëwrin Rijaal maa ngi koy sant bu baax a baax ñu doon ñu baax a baax ndax tey nu ma mën a mel kër sëñ bi ñoom it seen loxo la dinaa fa ñëw ak sama mbooloo ñu gàttandu ma tette ma ba ma yegg ci sëñ bi tey lu bëri ñoo tax tey ma am ko tey ci sëñ bi
ndax tey ñoo ma yombalal tey lu bëree bëri comme ma leen di sant di leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. jërëjëf Baye Fall bi ayca gars yi mi ngi noonu waxtaan bi yaakaar naa am na solo nangul na ma loo xam te ni mosu ko nangul doomu aadama buy dox ci kaw suuf da ngaa baax yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay yawit yoon wi nga nekk yàlla nga ci gis ndam te gis nga ci ndam yàlla boo gisloo ci ragal ci barki Cheikh Abdou Karim Mbacké mi nga xam te ni mooy moom nga yaakaar ak Serigne Mame Ousmane Fall bari bagage kontaan nañu bu baax jërëjëf ayca gars yi mi ngi noonu dañ leen di jox rendez-vous incha allah rabbi beneen yoon fi nga xam te ni moom moo di chaîne YouTube bu Grand Théâtre TV comme ni ñuy faral amee habitude di ko wax chaque jour dem leen ci chaîne YouTube bu Grand Théâtre TV ngeen abonné bés cloche de notification waaye liggéey bi aussi tamit wéetuma ci woon benn yoon maa ngi àndoon ak ki nga xam te ni moom moo di Vieux l'infatigable Vieux nga xam te ni foo ko woowee rek bërëb jóg na dem moom it ñu ngi koy jaajëfal moom laa àndoon ci caméra bi ki nga xam te ni aussi moom moo nekk ci montage bi muy Mame Diarra moom it jigéen la jigéen ju mën góor Mame Diarra bu sa borom Poroxaan Babacar Ndiaye Sodo mi am initiative bi ak idée bi moom mooy réalisé ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax tey nag damaa àndoon ak sama soxna moom mooy yoroon ci wàllum photo bi ayca gars yi rendez-vous beneen yoon ci Grand Théâtre TV jaa ngeen jëf